dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabaltomb.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabaltomb.com wolof rek. assalaamu aleykum mbokk yi teewlu seen xibaar yi Sabaltomb net ci bisub gaaw bi yemook fukk ak juróom ñetti fani gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent dëppoo itam ak fukk ak juróomi fani octobre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ñoo ngi ci ñaari fani lool li xibaar yi ci wolof Sabal xëy bind li gën a fes ci xatam wu njëkk. xibaar yi ak soxna Khadija Ndiaye. li gën a fes ci xibaar yi doxum ñaxtu ñi amee jalis te ñu jëlee leen ci raglub Dantec ngir fesal seen naqar nag tax nañu tëj yoon wa jëm ca naaw Léopold Sédar Senghor bokk na ci seeni jàmbat ñàkkum ndox mu tar ma ñuy dund ngir mën a matale seenum paj ki fi nekkoon jëwriñ ju njëkk jiite itam lim kak bennoo ci jongante tànn jaamur yi Mimi Touré génn na ci kippaangoog jaamur yi bennoo njiital ngombulaan ga di Amadou Mame Diop moo xam leen ne jot na bataaxel bu bàyyikoo ci Mimi Touré di yëgle ab bàyyeem ci kippaangoog bennoo jëwriñ ci feggoo ak jëwriñ ji yor wàllu yoon te ñu dénk ko mandargay réew mi ak àq ak yelleefi nit ñi di Mamadou Saliou Sow xamle na ne Sénégal dina tabax yeneeni kaso yu yees tollu ci juróom-ñeent bokk yi ak yeneeni ponk ñoo nekk taxañu xibaar yi bu ngeen te xelloonu dikk ci yaatal gi Xaadim Bamba Daaru ci xarale gi jërë ngeen jëf bokk yi dal leen ak jàmm ci seeni xibaar yi Sabaltomb net yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wolof ngeen mën na teewlu itam fële ca rajo Jàmmo FM te nota guy jama ci téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn ca Daaru Muxti FM ci téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ca mu xalim info kippaangoog whatsapp gi di canal info kër ay TV ak Sa Touba TV xibaar yi dañu koy dooree rek niki nañu leen ko junjee woon rek ci la gën a fees mu soxal nag doxum ñaxtu bi ñi amee jalis te ñu jëlee leen ci raglub Dantec doon amal ñoom nag dañoo mujjee tëj yoon wa jëm ca naaw Yoff ba nu teewlu ci Serigne Bara Gueye. seen feebar bi ñu amee taxul ñu toog génn nañu ci mbedd mi ñi amee jalis doon fajoo ca raglub la Dantec te ñu toxal leen ca bayaalub naawub Yoff be génn nañu ci biti tëj yoon wi ci ajumay démb gi ngir ñaxtu anam gu bon gi ñu leen dëkkalee rawatina ñàkkum ndox mi am ci barab bi ci seen kàddu ñuy xamle ne amuñu ndox ak i garab yi ca tëng njiit yi dañu ñoo war a indi li saafara nekki nuy mënula wéy dëkkuwaay bi kenn mënu fee dund ñetti waxtoo ngi nii ñu nekk ci barab bi te faju wunu ndax ñàkkum ndox di li Ibrahima Mané ak naataangoom di naqarlu mere lool itam njiit yi ñi amee jalis nee nañu sonn nañu ci jàngoro ji lool te bëggunoo dund ci barab bii di yokk seen naqar lii moo waral seen ñaxtu yi ci lu soxal njiital raglub la Dantec wax na ci ñàkkug doole gi am ci jumtukaay bi indi ndox ngir layal ñàkkum ndox mi am ci bayaalub naawub Léopold Sédar Senghor Babacar Thiandoum yëgle na itam ne jël nañu ay safaani ndox yu Sen'Eau ngir muy indi ndox ci barab bi te ñuy xaarandi saafara su mag. jaajëf yàlla na saafara si ñëw gaaw ndax ndox moom mënul ñàkk ci dunduk doomu aadama te ñoom ñooñu sax nag jàngoro ji ñuy dund rek doy na mettit mu mel ni que ne nar naa am ay jafe-jafe ci càmbaruk gafaka gi nguur gi di jëfandikoo ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ca ngombulaan ga Dame Bamba Dieng dikkal nañu ci ndax càmbaruk gafaka nguur gi ñeel atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett naru la jur ay gàllankoor ca ngombulaan ga ginnaaw bi ñu seetloo xew-xew ya fa jot a am ca fukki fan ak ñaar ci weeru septembre wi nu génn waaye ndere wi tënk yoonalu kopparal gu jëm ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñeel jëwriñ yi ak campeef yi jàmbur yi waroon nañu cee jot niki démb ci àjjuma ji bu nu ci jotee itam am nañu fukki fan ngir càmbar ko waaye Mamadou Lamine Thiam mi jiite waa Wallu mi ngi artu di xamle ne duñu ñëw rek wett ci lu dul càmbar gu mat sëkk mu mel ne jëwriñu yoon Ismaïla Madior Fall dafa yëg jafe-jafe yi nara am ca ngombulaan ga tax mu xamle ba ñu ko dalalee ca jataayu jour du dimanche ca ITV ak i rajo ne loolu bu amee njiitu réew mi dina mën a jël ay dogal yu koy may jàllale kopparal gi sukkandikoo ko ci ndey sàtti réew mi Dame Bamba Dieng ngir Sabal. Dame Bamba Dieng bu nu jógee foofu nag dañuy ànd ak sunu naataango Baye Mor Mbeng mu dikkal nu ci xibaar bi ñeel Mimi Touré mi génn ci lëkkatoog Benno Bokk Yaakaar gi.
kii di njiitalu ngombalunu réew mi di Amadou Mame Diop yëgle na ne jot na ab bataaxal bu bàyyikoo ci soxna Mimi Touré buy wane ab génnam ci kuréelu ku benn bokk yaakaar ga ca ngombalan ga kon léegi leer na Mimi Touré léegi jàmbur la bopp di jàmburu kenn maanaam bokkatul ci genn kuréel ca nekk biir ngombalan ga bi nga xamee ne nag Amadou Mame Diop yëgle na lu ni mel ca bataaxal boobi jàmbur yi fare ci kujje gi tàccu nañu ak rafetlu li nga xam ne moom la ki fi jiite woon Lami Soko benn bokk yaakaar ci wetti palu ko jàmbur yi def loolu nag waral ñu samp ab laaj ci ne ndax loolu day wane ne kujje gi dañuy jàppale soxna Mimi mi fi ne woon njiital jëwrin yi tontu li nag des na ko xam ci ndaje yi ci sunu kanam bu ñuy wet sart bi nga xam ne moom Mimi gaaral na ko ca ngombalan ga. jaajëf Baye Mor jëwriñ ji di Mamadou Saliou Sow wax na ne Sénégal dina tabax juróom-ñeenti kaso yu yees Moustapha Ndiaye dikk nañu ci. jëwriñ ji feggoo ak jëwriñ ji ñu dénk yoon ak màndargay réew mi ak àq ak yelleefi nit ñi di Mamadou Saliou Sow xibaar na ne des na tabax juróom-ñeenti kaso moom jëwriñ ji moo ko waxee ca xew-xewu daara dañuy tàggate ñiy wattu kaso yi di ESIP bu Sébikotane yamoo ak càccambalug njeexteel tàggatug ñaari promotion yi war a génn bés sukkandikoo ci jëwriñ ji saytu àq ak yelleefi nit ñi ak ndoxalin wu jaar yoon nee na semb wi ñu jagleel tabaxug juróom-ñeenti kaso yi te àppal ko ba atum 2024 day dugg ci li ñeel soppi xarkanamuk taax yi aju ci kërug yoon Mamadou Saliou Sow nee na mébét mi dina soppi nekkiinu ñi ñu tëj ci kaso yi Moustapha Ndiaye ngir saabal. jaajëf Njaay jaata foofu nag la ñuy jaaree dikk ci li jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi mu soxal nag càkkute fukk Alioune Tine moom nag jébbal na jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon lim kak ñu ñu jàpp te war leen a bàyyi nu teewlu ci Amsatou Fall. moom mi jiite Afrikajom Center di Alioune Tine daje na ak jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon di Ismaïla Madior Fall ngir piix teg ñenn ci ñu yoon teg loxo gannaaw ndaje mi wax na ci mbaali jokkoo yi te di am yaakaar ci mbir mi ci njiital ñi ko sos ak mboolem Afrikajom daje nañu ak Ismaïla Madior Fall ngir sàkku piix teg yi ñu tëj ci xel déglu nañu bu baax te it ànd na ci loolu ngir wàññi coow li jox nañu ko lim këk ñuy jàpp di li Alioune Tine xamle. waaw kay Fall Yaram sama lakkal waxal nag ci baru biti réew gi ñu teewaat ndax namu naa lool nag sunu jàkkaarloo ci xibaar yi biti réew yi ay ca bokk yi lii moo jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi dañuy dem seeti sama xaralakat bi te di ko wéyal ak ñaareelu xaaju xibaar yi. jaajëf sama xaralakat bi Xaadim Bamba Daaru ñaareelu xaaju xibaar yi nag benn ponk rek la mu di xibaar yi tàggat yaram yi nu ci ànd ak Serigne Makhtar Ndaw sama nijaay maa ngi leen nuyu te di la dalal bu baax ci biir xibaar yi ana tey lan nga nu indil ci wàllum tàggat yaram. asalaamaaleykum wa rahmatullah soxna Khadija Ndiaye maa ngi lay fal nuyoo sama jarbaat di la jaajëfal ci dalal gi di nuyu ñuy topp ci saabal tomb net xibaari tàggat yaram yi kon dañu koy doore ak coupé raw gàddug Sénégal dina tàmbaliwaat ci gaaw bi ñeel atum 2022 ak 2023 jongante yi nii lay tëddee Dakar Sacré-Cœur ak Jàmbaar Tëngéej football club ak AS Douane Jaraaf ak Sonacos Stade Mbour ak ki nga xamante ne moom mooy Guédiawaye football club ñooñu ñëpp dinañ ca daje jongante yi ci gaaw bi lay am bu juróomi waxtu ci ngoon jotee dinañ wéyal yeneen jongante yi ci des ci dibéer ji AS Pikine dina ca daje ak Génération Foot Casa Sport ak Seneps bu Thiès Linguère bu Ndar mooy daje ak ki nga xamante ne moom mooy US Gorée raw gàddug Sénégal gi nag bu ren gi am na ay coppite yu ci am muy lu yees mooy ne yenn ci jongante yi dina daw fële ca 2STV ci daar jongante yi segg yi jëm ci kubu àdduna si yi ñu jagleel jigéen ñi te mu war a am ci atum 2023 baruk Sénégal gi xam nañu ñi mu war a dajal
Sénégal nag ci kippaangu bi la nekk mu bokk ko ak Chili, Haïti ak ki nga xamante ni waaw maanaam Chili ak Haïti la ko bokkal la kon Haïti la war a dajeel ci fukk ak juróom-ñetti fan yi février war a dajeeg Chili ci ñaar fukki fan ak ñaar ci février loolu yëpp ci atum 2023 lay doon. barub Sénégal gi nag jigéen ñi mësuñoo dem ci kubu àdduna si waral kon ñu war a def ay jaloore ngir mën a am ndam ci jongante yooyu noonu ngir mën a dem ca kubu àdduna si. coupé ca tugal la fa gën a fës mooy classico bi war a dox diggante Real ak Barcelone war a am suba ci dibeer ji bu ñeenti waxtu ci ngoon bu bokk ñaari waxtu ci ngoon jotee ba tegal fukki simili ak juróom muy jongante boo xamante ni jongante bu am solo la diggante ñaari bari ndaxte fi mu ne daanaka ñoo tollooy poñ waaye Barcelone moo jiitu ci bal yi nga xamante ni dugal na ko. kon nag ñoom ñaar ko ci dóor suba rek day jiitu ca kaw a kaw ca Angleterre itam daanaka lu mel noonu fa am diggante maanaam su ma waxee lu mel noonu maanaam ñaari bar yu mag a mag ay daje diggante Manchester City ak Liverpool la war a am itam suba ci dibeer ji bu ñetti waxtu ci ngoon jotee ba tegal fanweeri simili ca France itam seen classico dana am naka noonu ci dibeer ji diggante Paris la ak Marseille kon ñoom ñaar seen jongante boobu war naa am ñoom itam ci ngoon gi bu juróom benni waxtu jotee ba tegal ñeent fukki simili ak juróom. soxna Khadija Ndiaye looloo fi ruuse woon kon ci xibaar yi tàggat yaram nu doon leen ko gaaral di leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen jotaayu xibaar jërë ngeen jëf. sama nijaay cant ngërëm ñel na la ci xibaar yi tàggat yaram yu am solo yooyu mbokk yi loolu nag moo bëral xibaar yi jaajëfal naa ñëpp ñi ci jàpp ba mu yemb dalee ko ca gëstukat ya bindkat ya dawalkat ya ci lootabe gi Dame Diop sa Touba feggoo ceek Xaaji Bara Gueye ci xarale gi Serigne Khadim Bamba Daaru jaajëfal naa itam ñëpp ñi jàpp ci yaatalu xibaar yi sunu naataango yee ci rajo Jàmmo FM ca Notto Gouye Diama te Daaru Muxti FM ca Mouhalim Info ca kippaangu WhatsApp gi di Canal Info Kër Ayib TV Sa Touba TV ak ñëpp ñi ñuy topp ci lënd gi jërë ngeen jëf nu yendoog jàmm nag des koy suuxat